أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi topp ci Makka TV Asrar Quranul Karim, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ba di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi. di tub bu baax ci géej dugal vidéo yi, ñu ngi koy tub bu baax a baax. tey ñu fas yéene ñëw rek jox leen benn sirru, benn secret bu am solo ci alquranul karim, lu aju ci ki nga xam ne dafa am mbokk mu réer, wala mbokk moo xam dafa jékki-jékki dem ci kenn xamul fan la dem, ñu koy wër, moo xam rakk la wala doom wala yaay ba ci xarit. mel ni jamono yi dañ koy faral di nemmeeku ci dëkk bi, ñoo xam ne seeni doom lay jékki-jékki dem te ñu xam fan la nekk. suñ bëggee nag mu ñëwaat ci lu gaaw, dañuy def li ñuy waaje ni incha allah rabbi. suñu ko defee rek ci kàttan suñu borom subhanahu wa taala daal di ñëwaat ci na mu gën a gaawee, mu doon la am solo. ñu fas yéene jox leen ko li ci laahi taala. bu ko defee mbokk mi da ngay làbb sell rek jublu xibla, nga wut xobi laurier rek ci am xobu baax rek. xob bi liggéey bi nag yaa ngi koy def bisub alxames nga ko mën a def, wala bisub àllarba. alxames ak àllarba ñaari bis yooyu ci lañ koy liggéey. yaa ngi koy def nag waxtu wi jant bi sowe. bu jant bi sowe rek mën nga daal di koy def incha allah rabbi. soo ko defee bu jant bi sowe nga mën nga ko def, nga fexe am xobu laurier ci kanam gi ci kaw nga bind ci turu ki nga xam ne moom moo fàddu, ki nga xam ne moo dem, dafa turu def fa sandam, def ci suuf turu yaayam, daal di wëlbati beneen côté bi bind ci turu yow mi nga xam ne yaa def liggéey bi, nga def ci sa tur ak sa sant, def ci turu ki nga xam ne moo fàddu. boobaa nag ci suuf ngay def turu ki fàddu, turu ki nga xam ne moo jékki-jékki dem ngay def ci suuf, waaye boobaa nag doo def turu yaayam. foofu nag moom turam rek moo fay def. waaye bu dee ci kanam gi fi nga njëkk a bind, foofu turam ak santam moo fay nekk, ci kaw lay féete. waaw, turam moo fay nekk ak santam. ci suuf nga def turu yaayam ak santam, wëlbati beneen côté bi bind ko yow mi def liggéey bi, turam ak santam. def sa tur yow mi def liggéey bi, nga def sa tur ak sa sant. ci suufam nga def fa tur ki nga xam ne moo dem. boo fa ture yaayam di fa ñëw, turam rek moo fay ñëw. bu ko defee mbokk mi, soo defee loolu ba pare, nga jël kayit bi, nga jël waraxa bi, maanaam xobu laurier bi nga bind tur yi, nga téye ko jàng ci aaya bi nekk ci suratul baqara, aaya 148, nga jàng ko 71 fois. aaya bi mi ngi ci suratul baqara 148, muy wali kullin wijhatu huwa muwaliha fastabihu alxayrat aynama takunu yati bikumullah jamian inna allaha ala kulli shay'in xadiru. moom ngay jàng ci xob wi 71 fois, maanaam juróom-ñaar fukki yoon ak benn moom nga koy jàng. soo paree nga teg ci ñaan gi yaa ngi koy def 13 fois, fukki yoon ak ñett, muy allahumma atini bi fulaan ibnu fulaana. boo ne allahumma atini, da ngay def turu diw doomi diw, bi fulaan ibnu fulaan. boobaa doo ko wax, waaye yow mi def liggéey bi da ngay wax
allahumma atini diw doomi diw aynama kaana fi yawmi haza innaka ala kulli shay'in qadir. moom ngay daal di wax nga wax ko nag fukki yoon ak ñett nga daal di koy tifli nag ci li nga xam ne moo di xobu laurier bi ci xobu laurier bi. bu ko defee nag nga daal boo paree nga jël laurier boobu xob boobu daal di koy taal nga taal ko ba mu defub doom. soo ko defee ci kàttanu yàlla ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala boo xëyee di nga dégg ci moom ay nouvelle wala dana ñëw waaxu ba ci kër gi am da nga ko gis moom bu neexee suñu borom ndax lu nu def mu jar saxiix la lu nu xool ba mu wér-wér la kooku képp koo def di nga gis njariñ li incha allah rabbi di wax ngeen gën di wéy di abonné wu di partage vidéo mbokk yi di leen gërëm di leen sant ci topp gi di wax ne am na fi téere lasraar jaaru bayre wërsëg téere yi am na pdf ñi koy too mën noo def ci numéro boobu wala ci whatsapp bi ñu yónnee ni message ci whatsapp bi ñu bëgg a seetlu tamit def listixaar seet say mbir mën ngeen daal di def mën ngeen noo woo wala ngeen envoyé nu message ci whatsapp bi incha allah bi su ko defee daan leen ko mën a xoolal di leen gërëm di leen sant jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu